rawatina alxuraanul karim yi nga xamante ne xam ngeen ne fi ko Sëriñ Tuubaa def yàlla ba nekk xam na te gis nga yi comme Sëriñ Tuubaa nee na mooy kiraam moo dem li mu def kiraam la ñu def yëpp Sëriñ Tuubaa moom xam ni lii mooy sama kiraam nit ñëpp ko wax waaye Sëriñ Tuubaa moom lim di def kiraam mooy dëkk ndam bi dëkk kiraam dëkk xëpp yi nee na nag lii doon sama kiraam mooy lii la bind sama xarit te am na feneen fu mu boobaat ne Sëriñ Tuubaa li ko yàlla may nee na li ko yàlla may fi mu jaar am ko mooy mbindam ndox lim tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Sëriñ Tuubaa ne yéegal na ko ba may ko loolu jur yàlla yi Sëriñ Tuubaa bu ñu bëggee xam kenn mënu koo xam sax wante kenn ku nekk xam nga ne Sëriñ Tuubaa yàlla may na ko loxo mos ko may kenn te du ko may kenn saa su ne maa ngi koy faral di baax loolu kon Sëriñ Mor fii ngeen teg seen tànk yàgg waa dañuy ñëw ñaan suñu borom bi subhanahu wa fay te dina leen fay fay yàgg Sëriñ Tuubaa yàlla fay na leen jaay na ko suñu borom ndax képp koo xamante ne si naroo fayee doo liggéey suñu borom waaye képp ku liggéey suñu borom Sëriñ Tuubaa ñi moom bopp daa am fay Sëriñ Tuubaa ñi moom bopp daa am fay kon seen i guddi ak seen i bëccëg lépp ngeen koy jox Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mor nag dinañ ko beral ak kenn sax jëwriñ dem ko ñett jëwriñ ñu ko ñett wante jëwriñ ju mat jëwriñ la ndax jëmmam rek moom ab soññee la yàlla moo koy def am na ñoo xamante ni sii boo gisee seen jëmm kese kese ab soññee la donc jàmm ni mën nga waxuñu seen jëmm rek ab soññee la te moom mii yàlla boole na ndax mu ko def kon ñun waa léegi bi nga xamante ni si yéen a jógee Bambey saa su nekk keroog ci dëkk bi waxoon naa leen yàlla ay boole ay mot leen Bambey ak ay bés wante yàlla mooy mat boole ay kon boole bii mu leen boole waa daayira bii tey bi ci bëgg ci njiital Sëriñ Mor bu ñu tuddee suñu mo rek tudd leen mboolem daayira ndax jàkka doo gis day kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa yàggal seen taxawaay te li ngeen di liggéey suñu fois ñu lépp te yàlla yàggal seen taxawaay yéen jàmbaar ngeen ndax pëlëre ëllëg bokk na ci li yàlla yi rek mbokk pëlëre benn société bi ba léegi yéen a àndal waa daayira kon loolu yéen itam bu leen ñëwee faaw ñu beral leen ci ñoo ngi sant bépp kilifa fi teg ndax tout temps yi ku sant yàlla ku sant doomu aadama doo sant yàlla Sëriñ Mor moo ma dee léegi dem ma santal ko suñu yaay suñu yaay yi ak ay rakam ak ay magam ñëpp soxna yi nee na jàmbaar la lool lay def d'ailleurs bu taxaw jigéen ñi kenn ñu ngi l'islam lépp lu ñuy laaj ci l'islam sëriñ Mor lépp lu ñuy laaj ci l'islam jamono jooju lool mbaa lépp lu ñuy jëbal l'islam jigéen ñi si fii ak faneen laa woon jigéen ñi ñëw dañoo bëgg lu baax gis nga jotaay bi jàpp naa ne jigéen ñi ñëw góor te seen société moo tax kon soxna yi yal na leen Sëriñ Tuubaa fay Sëriñ Mor sant na la baax gërëm na la fii nga teg sa sant fii la comme que dafa nawet te yéen it yegg na sant naa leen gërëm naa leen ñoom ñaan suñu borom subhanahu yal nañ ko fekk lépp ci teew yal nañ ko fekkee diggante te yàlla fekk seen at yóbbu seen i ndigal bu ko defee xew ak ñun ñu war a ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu lépp lu way
ngir gisub Sëriñ Tuubaa bii ngeen doon ko yàlla